kon fii dara jaru fi dund pour impressionner les gens ndax booy dee ñu lay fàtte. adduna bi ñett yi rek moo fi jërawut: xam-xam, am-am ak yàlla. numéro 1, lu tax ma ne da nga war am xam-xam. dañoo toll ci jamono joo xam ne nii sa bopp bu amul dara pour ñu nax la day yomb. bés bu yàlla sàkk am na lu bees loo war a dugal sa bopp. xam-xam mooy tax ngay mën di comprendre adduna bi ni muy doxee. nit waroo di dox avec la tête vide, sinon lu ñëw dalay yóbbaale. kon feesal leen seen bopp yi ngeen def ci ndox. numéro 2, am-am. xoolal noo doonee riche te xam ne monde bi amuñu benn yërmande ci pauvre yi. c'est vrai que xaalis dangay dee bàyyi ko fi, mais man dee bàyyi fi dara moo ma gënal dee te bàyyi ma fi dara. bu weesoo loolu tu es appelé à être un